jëf mbokki réew mi mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV yi mbokki tey sëriñ bi def ne ma Sénégal ñu ngi naan xar dana jafe waaye xar dina yomb ci kaw bu ñu defee lii mbokk yi secret moto tey dinañ ci dugg kii sëtub Cheikh Sidi Mokhtar la waaye sëtub sëñ Baara Mbacke la muy jàmbaar di borom xam-xam di sëriñ Cheikh Baara Gaydel kii moo yor li nga xamante ni moom mooy baatin ba nga xamante ni moo nekkoon ca Maam Dia kon tey lu ñu war a waxtaanee bëri na mais laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëggi waxtaan bi sëriñ Cheikh Baara ñoo ngi lay siyaare. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim abadan bila nisain wala xilaafin wala jidaalin wala mirain bayni wa bayna ahadin amin yaa rabbi jaay Seydina Muhammad maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér di ñaanal sama maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke suñ borom yokk leeram tas ñu ci barkem ñu ngi leen nuyu bu baax di nuyu mbokki Sénégal ak mbokki bitim réew di siyaar bu baax ñi nga xamante ni ñoo ñuy siifur fii ci MPROD TV jëla siyaar yow suñ dégg daaj ak sëñ Medoune di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatulah da leen ak jàmm. sëñ bi tey waxtaan wi laata may dugg ci ku bëgg am tabaski mu màgg te doo ci fere dara damay dugg ak yow ci seet sëñ bi seet sa maam bokk na ci lim la bàyyee seet bokk na ci li nga dond ci sa maam seet bokk na ci li nga xamante ni yaa ngi ciy jëflanteeg nit ñi ñu ciy gis résultat yu am solo kon seet njariñ ak jagle la ci yàlla suñu borom defal. seen digg daaj laaj nga ma lu ma sawar a tontu laaj nga ma loo xamante ni xam-xam la boo xam ni mën naa ne ab doon lu nekk ci man. ma ci def résultat bu wér ak sama diggante ak doomu aadama yi. bëri na seet yu bari yoo xamante ak listixaar yu bari yoo xam su ma ko defalee nit ba noppi la muy bëgg mooy day jàpp ne sax damaa jàkkaarloo ak moom. mu mel ni loolu dafa nekk loo xamante ni lu ma yàlla may la. ak gëstu xam-xam boo xamante ni am naa ko ci. wax la ci loo xam ne kenn mësuloo ko ci wax ci àddina muy mbiram seet. gis nga kilifa yi wàllu yu mag yi. boo ñëwee wax leen seen soxla boo gisee ñu sëgg tuuti siggiwaat am lu ñu la wax xamal ni booba sëgg diggante bi ñu sëgg am na lu ñu xool. bu ñu ko xoolee sigg rek ci ngay dégg ñaari ñun la demal benn yoon wala ñu ne dama indi ndox ñaan la ci wala nangam sama seet nag noonu la gaa yi melax. damay wax sa tur waajuru jigéen moo wax la loo mës a dégg ci àddina ca dara du ko dindi. wax la ba wax la sa parti bi metti ak ban waxtu lay metti ak li nga xam moo la gàllankoor. ba ci foo xamante ne dañ faa suur ab liggéey kër goo xam ne dañ faa suur ab liggéey wala terrain boo xam ne yaa ngi koy bëgg a commencé mënul egg ñu suur fa ab liggéey su ma la xoolee naa la xool ba ne la fee lañ ko suul boo demee boo defee nangam nangam dana dindee ko. kon seet yàlla daf la cee may sëñ bi tey bu ñu nee sarax lu am solo la mais laata loolu fas gi nga xamante ni mooy fasu kattan soo ko takkee da ngay sëy ba doyal soo ko daanu te fas gi tamit rawul rek ci nekkul rek ci niw kattan waaye li muy faj bëri na. maanaam fas gi dama koy waxaat ko fas gi du ma daj mukk di ko wax te amul fu ma ko rusa waxee ndax xam-xamu mag la fas gi nee naa la sama maam Cheikh Sidi Mokhtar ci laa ko dondee muy fas goo xamante ni nit du ko takk mukk ñu lay takk xala nit du ko takk mukk di néew kattan sa gér sa dund dootoo ci néew kattan ndigg li metti da koy faj dans 48 heures wax naa la ne fas gi képp koo xamante ni takk nga ko bu la fekkee nga paralysé wala nga dem ba yaakaar ni mënutoo dox sa àddina fas gi boo ko takkee balaa mat 48 heures nga jug dox sa soxla dama jël la nag wàllum néew kattan fas gi képp koo xamante ni jàpp nga ni sa awara bu jugee du gaaw a yéegaat wala mu yéex a yéeg takkal fas gi wàllum néew kattan da nga takkale ko moom bu ila yu mit aban dootoo ko jàmmatati wax naa leen nit ku paralysé nit ku ay tànkam mënutul dox di yor ay bekke fas gi boo ko takkee balaa mat une semaine mu sànni bekkee di dox nu nga ko neexee incha allah rabbi. sëñ bi sa maam Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke ku ne xam ne taal doomu aadama kenn fekk si ko ci woon ñi mu taal bëri na ñi mu dimbali bëri na te ñu ne la ca maam sëta koy dond tey taal nit ki ci wàllu alal waaye taal nit ki ci wàllu bayre lan moo ci gën a gaaw. ba ñu ñëw foofu si digg daal dañ am lu ñuy leeral tuuti rek ci doomu aadama. li mu wax sànq ci fas gi muy wàllum néew kattan. wàllum néew kattan ak wàllu awra wi dellu faaw nga décoté doomu aadama yi nii damaa wax ne nit ñi boo leen bëggee jariñ li ngay wax da nga koy teewlu ndax ñu mën ko li ngay wax boo ko teewloo rek ñoom ñu mën ko teewlu wax boo ko teewloo boo ko teewloo li ngay wax ñi koy diglu mën ko teewlu moo tax may wax nit ñi baax a baax bëri na ñu bari ñoo xamante ñi ngi faj wàllum néew kattan ci xamuñ lan mooy cause bi bëri na ñu bari ñoo xamante ni ñi ngi bëgg yokk seen awra ci xamuñ lan mooy gàttal awra wala ñu jënd produit
diwoo ko ba mu jeex te du gis résultat loolu koo gis mu koy def rek xamal ni yor na ndoxu siti wala hémorroïde ndoxu siti ak hémorroïde dañoo bokk yoon woo xamante ni ñaar ñooy langoo di dem comme 4 pneu oto fu benn pneu ba jëm rek ñett yëpp fa lañ jëm waaw kon faaw ñu leeral nit ñi ni soo bëggee faj wàllum néew kattan faaw nga faj ndoxu siti ak hémorroïde bu bëggee sa awra boo ko maasee mu toll nu la neex faaw nga faj ndoxu siti ak hémorroïde bu fekkee ne yor nga ko bu fekkee ne yoroo ko nag moom mën ngaa jël produit bi waaye dama ci leeral ñu ci bare ba dañ koy diwoo ñu ci bare ba dañuy gis dañ lay woon ne jënd naa produit sangam ñu ngi koy maasee waaye mosuñu ko gis waaye su ma la leeralee conséquences yi ci nekk ba mënoo ko ba mënut a développé rek da ngay dem da ngay xam ne lii mooy dëgg gis nga suñu dëgg daal ndoxu siti dafay bari lu mu yàq doomu aadama ndax du bàyyi li ko dalee karaw bopp ba ci catuwee du ko bàyyi te ndoxu siti wax naa la day bon loo xool nit ndoxu siti bu mu ëpp ci yaram kon des fois nit toog di mer ndoxum siti da koy def ndoxu siti da koy waral day bon loo xool nit su bare ndoxum siti day waral nit di gaaw a fàtte ci lu bari loolu ndoxu siti da koy def ndoxu siti day yàq yaram ndoxu siti boo gisee ñu ci ëpp buñ ko amee maanaam buñ génnee ay bouton seen kanam wala seen jëmmu buñ ko tojee ndox mu weex tal da ciy génn après fi picc bi nekkoon day ñuul kukk loolu ndoxu siti moo koy def suufu tànk da koy def bari ñoo xam day xar seen tànk rawatina baaraam sànq lañ bi baaraam bi dend ak moom diggante bi day xar def am pax weex tal loolu ndoxu siti da koy def waaw loolu lépp nag comme gaar boo ñëwee Cheikh Bara Gaye ma dindi la ko 3 jours nga tàqal ko ndoxu siti bi ci des mooy hémorroïde wax naa ne hémorroïde ak estomac ak li nga xamante ni mooy nu tudd asma surtout bu xiinee asma hémorroïde ak li nga xamante ni mooy estomac ñoom ñett ñoo bokk fu ñuy fréquenté waaw am na ñoo xamante seen asma day bañ poussière am ñoo xam day bañ mbooloo mu bari fu xat da koy bañ am na ñoo xam day bañ xiin am na ñoo xam si moom day bañ loo xamante ne tey jii comme ñu dugg fu xat foo xamante ne fu ñu ko di seen asma day déclenché wu ca asma ñi muy dal dëgg bu leen arrivé boo yeexee ñëw rek mën nañ faa doxee faatu ndax asma dafa metti am na ñoo xam bu leen dalee mënuñoo tee dox seen soxla waaye day gis seen fii day xasan ñuy sëqat bëgg nooy mel nooy gi day xaw a tagg moo tax asma baaxut képp koo xam ne si mu arrivé na la boo ñëwee Cheikh Bara Gaye mu dindi ko estomac moom kenn ko ne yaa ko mën a fayal sa bopp lu ci ëpp ndax bu bàyyi lu weex rek lu ci mel ay attaaya café yu ci mel ni moom boo ko bàyyee moom wala estomac day daal di hémorroïde mii ndeyi mbilli gi nag nga xam ne tey jii góor gu ñàkk kattan moo la ko teg góor gu xulu soxna lu ci ëpp hémorroïde moo la ko teg loolu hémorroïde wax naa nit ki bu ko daanee dëgg-dëgg day jàpp yoxo digg ginnaaw gi day fudd mel lu neex seen digg naa wax naa la ne hémorroïde comme arrivé ba daane la ba tëddee si soxna day mel tëddoog jigéen ndax doo ko bëgg soo gisee lu baree bari nit di sonaam ba set ñu xëy di xuloo ci lu ñàkk fayda hémorroïde moo fa jaar ci guddi gi ndax boo tëddee moom sa awra wi du sentir dara ba ndaw si doon def yow addina li ci biiram du tax hémorroïde bi du tax awra wi jug day décrassé wu ci addina moo tax képp kum dal nga dem faji ji ko ak nu mu gën a gaawee boo ñëwee na ñu fajal la ko nu mu gën a gaawee moom hémorroïde boobu tàq la ko yow ak ndoxu siti bi boo naanee garabu kàttan day gaaw dafa leewu lépp li nekkoon ci yow day dañ bu fekkee da ngaa jënd produit bi maase awra soo ko diwoo lépp day gaaw ñëwaat ndax ñaar yëpp dañ na ci yow seen dégg daaj loolu laa doon décorté pour nit ñi xam ko mbokk yi jëmm ji toog moo xam hémorroïde jëmm ji toog moo xam siti ndax leeral yu am solo yi mu ci leeral nii wax dëgg yàlla maa ngi koy soog a dégg numéro am 77 804 45 77 defal 77 def 804 def 45 defaat 77 numéro bi am na whatsapp ku ko ci woo di nga ko jot sëñ bi tey mbirum sangat nañ ci duggaat andi ci leeral sangat seen dégg daaj nee naa la jàngoro ci njëlbeen waxtaan gi lu paase ndoxum siti wala hémorroïde wala yokk awra wala diabète wala estomac wala néew kattan jàngoro yooyu rek lay faj te duma ko xool ndax yaa may woo ni ma dal nangam damaa dal ma dog ko man la nangam moo koy faj waaye su fekkee ni mbiram taal nit la wala mbiram nit koo xam ne si dafa dañ koo def ab gàllankoor bu nekk ci moom damay xool ay mbiram benn ma la si xaar ko wala ma xool ko ba ne ko lii moo la gàllankoor lii moo koy dindi mbiram taal nag duma ko misaal ci kenn sama jëmm ji laa koy misaal dëgg la xaa xamoo ni seen dégg daaj nit ki bu ko yàlla dénkee wërsëg day maandu wallaahi bëri na ñu bari xadar bëri na ñu bari ñu yàq nit bëri na ñu bari ñoo xamante ne tey jii mun ñu yéene nit lu baax fu ñu gis nit image lu ñaaw la ñu xool ci moom ni leen yàlla bindee benn day na neexut wa illaa seen dundin moo naqari ñaar yooyu képp kum dal si àddina rek
doo yéene kenn lu baax lu am nit doo ko yéene chaque jour image bu ñaaw ngay xool ci moom te dama ne ak rondal boo ca yër bëgg loo gis a tax dëgg la ma rondal boo ca yër bëgg loo gis a tax mais ma nga dugg ci néegu jàmbur ba génn doo xam ne dañ ci rondal ga waaye boo yër noonu rek gis loolu lépp nag ku mu arrivé parce que ñàkk day bon loo xool nit ñàkk day tax nit soxor loolu lépp nag képp ku mu arrivé fekkee da nga bëgg a takk ba maanu ci mbiri jàmbur loo am mu doy la foo toog ñu nawloo la loo xewle fekk ñëwoo du am xorom képp ku ko bëgg boo ñëwee su ma la joxee jaaro bii ak sangat yi kenn mun laa teree takk am lu ne gàññ ba yëm say mbokk te kenn dootu la mën a liggéey ba jàpp la jaaro bi nag wax naa ba tàyyi ni li ko tax a jóg mooy ndaw ñi nga xamante ni entreprise bu bees lañ yore wala ndaw ñi nga xam ne dañoo jàpp ni am nañ alal ba dootuñ daanoo ci amuñ kaaraange képp ku ñëw ma jox la jaaro bi sa wërsëg dana yokku sa kaaraange dana yokku ci kenn dootu la mën a liggéey ba jàpp la seen dégg daaj jaaro bi loolu lay jariñ tey seex bi ci wàllum yokku awra nga dugg fa da ngay yokku awra ba mu toll na ko neex am doole si di tàlli lépp neex kër ga am jàmm produit bi li ma ko nit ñi di laaj fan yi dafa xaw a bari li ma ko nit ñi di laaj fan yi dafa xaw a bari te wax naa ni la wax naa ko sànq nee naa képp koo xamante ne jox nañ la ko ci amoo hémorroïde ak li nga xam si mooy ndoxu siti bis boo ko jëfandikoo balaa mat une semaine mu toll loo neex te da koy dijjil day dëgër ci bu ñëwee dootu delluwaat bi ilaa yawmi din abadan soo ma wooyee nag laaj ma ko dama la laaj ba xam ndax am nga ñaar yooyu fekkee am nga ko dañuy boole ñett yëpp garab bii ak ndoxu siti bi ak hémorroïde bi jox la ko nga jëfandikoo ko taqal ko wàllum ndoxu siti hémorroïde wàllum awra bu gàtt sëñ bi tabaski lañ jub ñu bëggoon xam ban secret moo mën a baax nga mën a baaxee nit ñi ba kenn ku nekk am kuy moomu tabaski secret daal bi nga xamante ne man moom laay jëfandikoo lu ci ëpp ngir yàlla defal samay mbir mooy sa dégg daal suñ mudul mi ni lan yàlla def nga d'accord ci yàlla nangu waaw nangu dogalu yàlla rek ci kenn ku ne di yanu loo attan dañoo nekk ci réew moo xamante ni concurrence bi daa bari te tabaski benn fan la bu la ci nit xeeb bu la ci nit jëppi bëri na ñoo xam ne si dañuy bëri ñoo xam ne dañuy meroog nit seen ñàkk jom ak seen ñàkk personnalité moo tax ba tabaski jubsee ñu gaaw lijjanti numéro woo ko ngir bëgg luñ tabaski loolu nag jigéen ñee koy def te loolu dafa am loo xamante ni moom dalay gàllankoor nit ki na nga yem ci la nga mën a yem boo bëggee bu tabaski jàllee boo tëddee nelaw waaye après avant tabaski doo nelaw après tabaski doo nelaw loolu moom mënut a passé feebar yàlla nag mi nga xam dara tawu ko ca moo ñu ko sant te lim ñu sant moom dana feexe ba kenn ku ne la tolloo yow mu def ko ci yow yàlla na yàlla kenn ku ne la tolloog ci yow ci wàllu tabaski mu def ko ci yow ba doo leb ca loo bëgg da nga ko am ci bu tabaski jàll doo am benn jafe-jafe ne kenn ko ne yem ci la nga man xarum ñeenti junni boo mënee am njëgam nga def ko xarum 300 000 ka ko mën a am nga bàyyi ko xam ne loolu yàlla jagleel yu mi xam si amoo dañ laa war a jox nga dem tabaski na nga xam ne lii la la yàlla jagleel nga santee ko yàlla loolu mooy jafe-jafe bi wax naa seen digg daal ñu bari dañ ñëw sama kër gi ngir jaaxle xanaa xamoo nit nga dalal ko rek waxtaan moom delloosi ko am na ñuy jàmbat ay jàngoro bay bëgg a dee mais bu ñëwee ba sa kër gi wax la ay jàngoroom nga ne ko kat bi ngay déparé sa kër yor nga paas am na ñoo xamante ni atum yàllaa ngi say morom lañ ci mosu ñëw fukki dërëm ñu jëndee mburu am na ñoo xam si ñaari at fukki at yàllaa ngi nii fañ tëdd mënuñu faa jug te pourtant yaa leen tane kon loolu boo koy wax nit muy delloo si boppam dana xam ne yow mii li nga ko wax ni faj na sëkk jàngoroom te du ci financé benn dërëm lu am solo sëñ bi li nga téye nii lan la bii laa lay wax ni la bii nii fan yii jamono ñu toll nii nit ñu ko soxla daa bari ndax produit bitel bii li muy tuut day faj jabet jabet da koy faj ballonnement ak néew kattan ñaari nag moo gën a tax a jug moom muy wàllum néew kattan ak jabet mooy bitel bii képp ku ko jël balaa bitel bee jeex nga takkal ko wàllum jabet traitement boo mën di jël ci àddina jël bitel bi moo gën loolu na leer doo ko jël di ko jëlaat benn bitel nga ciy jël jëfandikoo ko bu bitel bi jeexee nga takkal ko jabet ak wàllum néew kattan seen dégg daal mooy bitel yi leer na sëñ bi ñu dikk nag ci li nga xamante ni mooy butéel bu gudd bële sëñ butéel bu gudd bee ci lu muy dox bii mooy faj hémorroïde hémorroïde kese lay faj bi nekk ci biir ak bi nekk ci bitti produit bi nga jël dugal ko ci biir produit yëngal ko di ci naan niñ la ko waxee nga takkal ko wàllum hémorroïde képp xam hémorroïde boo xam dem nga fu ne mënta faju nga sonn ci lool boo ñëwee fii su ma la joxee bitel bi boo ko jëfandikoo 3 jours 4 jours nga takkale ko wàllu hémorroïde bitel bi nag bu
bu tane rek bàyyi ko. na nga ko jël ba traitement bi jeex bitel bi jeex. nga doog arrêté. tey sëñ bi su ma la waxoon ne la secret ndomba tey yan njëriñ la ci yàlla suñu borom jagleel rawatina xam-xam bi la sa maam bàyyi. secret ndomba wax naa ne la man ndomba yi may liggéey. ci wàllu alal lay dox. ci wàllu taal nit. ci am bu gaaw. wala ngay lijjanti ay mbir mu tëë sotti. wala nga bëgg loo xamante ni leer nañ li sa morom yor na ko ci ay millions lay jar. takkal ndomba gi seen dégg daaj. nga dem xool une semaine ba xam kooku lam yor ba nga koy yéem yow doo yor lu ko ëpp. barke Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke laa la giñal. mooy ndomba gi. ndomba gi kenn du ko takk di torox foo tool da ngay dimbale waaye noppali la dimbale moom ndax da ngay dimbalee rek ci ku la gis képp ko jàkkaarloo rek moom mooy bëgg nga jox ko. wala du la mas a yërëm. ndomb gi ku ci amul dawal dem gaaw dem uti ko bëgg lu ñu am taxul ñu koy wax lii dañoo bëgg nit ñi am ko. ndax ñu bàyyee topp ci ginnaaw nit lambar ci am fu la seen bopp seen dégg daaj. loolu. ndomb gi na ko nit ñi gaaw dem wuti takk ko ndax ñu am li ñëpp am manal seen bopp li ñëpp manal seen bopp. ca bàyyi ñàkk jom gu metti gi. di yaayoo ko wërta yaayoo wala ngay bàyyoo ko wërta bàyyoo ngir sa intérêt bopp loolu dafay war a dakk. ay ca mbokk yi numéro téléphone sëriñ bi mi ngi noonu affiché képp ku ko ci woo rek di nga ko jot sëñ bi dégg naa yor ngay bagage yu garaaw yoo xamante ni ci noob rek lay dox noob mooy téye nit ba loo ko sant mu def ko. xam nga noob am na lu ñuy def ci ak fas. am na lu ñuy def ci loo xam ne ci ak fas lañ koy def. bokkut ak fas yi nag moom. waaw bokkut ak fas yi fas gi fasuk ndoona la. mais dafa am galaaj yoo xamante ni tey jii noob mën nañ ko def ci jaaro mën nañ ko def ci fas. noob nag ki nga xamante ne tey jii yéen ñaar da ngeen a bëggante mu bëgg laa wor. wala ngay liggéey ci entreprise boo xam ne yaa ngi fay teral sa yaay dafa teral sa baay dafa teral ay nit yoo xamante tey jii boo génnee ci entreprise boobu rek musiba mën naa am. boo ñëwee ñu noonu defar la ci loo xamante ni ba ilaa yawmi diine abadan du ngeen taqali ko. ndax loolu taqali ko yi li ko waral lu ci bëree bëri seen moromi doomu aadama yi ñoo koy defante seen biir te ñu koy def ñi ci ëpp ñu yéene bokk benn kër bëgg laa tàqaleeg dara loo xamante amal na la njëriñ loolu nag képp gu mu arrivé sa àddina boo ñëwee ma dindi la ko dans 48 heures ci kenn mun leen tàqale bi laa yawmi diin abadan ak loo bëgg ñu nobal la ko nag nit ku weex ba ci nit ku ñuul waaw. sëñ bi lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV. di waxaat ne maam ne nit ñi bëgg jàmm ci réew mi te nit ñi kenn ku ne la nga am. mu doy loola te kenn ku ne loo yéene sa bopp nga yéene ko sa morom damay faral di wax seen dégg daaj képp ku si yaay sa baay di dund ngay wax ci yaay jàmbur ak bàyyi jàmbur lu ñaaw xamal ne bay ba nga xool sa bopp te xam ne sa yaay ak sa baay neexuñu la ndax buñ la neexoon doo wax ci bàyyi jàmbur ak yaay jàmbur ba lu bon bañ ko bëgg di waxat sa yaay ak sa baay nit day respecté boppam respecté ay waajuram te lépp looy waxati ñu moytu tamit ci comme sama moroomi sëriñ si nañ moytu di wax lu ëpp nañ moytu di wax lu ëpp nañ moytu dugg luñ mënut nañ moytu di wax luñ gëmut ab liggéey seen diggal dañ ci sonn seen diggal heure boo ñëwee fii da ngay fekk fi ni bagage yi yëpp boo fi ñëwoon fi ginnaaw suba doo fekk dara damay jugal sama bopp dem xool li jëriñ doomu aadama yi ma dem defe ko ndax wax ji amul njariñ jëfal nit ñi gis ab liggéey bu lay teral da ngay xam sa bopp da ngay xam sa bopp te di ci jéem a sonn ndax doomu aadama yi nga koy jox xamul ni risque la seen digg daaj jël sa photo sa numéro sa tur def ko ci benn produit jox ko nit kooku bu ko jëfandikoo leen lu ko ci dal lu dul maam jàmm rek am ci njëkk ci mujj ci yow jafe-jafe la la indil kon nit ki looy def da nga ciy def sa fulaak sa fayda sa farata asalaamaaleykum wa rahmatulah seen dégg daaj di nuyu waa Sénégal gépp góor ak jigéen mag ak ndaw ak ñiy safoo Touba MPROD ak Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Bara gis nañ Ousmane Sonko dem seeti woon Serigne Cheikh Saliou Mbacké tey am na kàddu yoo xamante ni Serigne bi dénk na ko mais yow lan ngay dénk Sonko ci jamono ji. di ko ñaanal moom suñu Cheikh Saliou suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ak wér gis naa ko mu toog ci démb ci jëmm joo xam ni jëmm joo xamante ni jëmm ju maandoo nga doonu jëmm joo xamante ni jàng ak jàngale rek la xam jëmm joo xamante ni lam xam mooy bay dundee kooku képp ku toog ci moom ba mu demee ba mu siyaaree ba mu génn war na ko misaal